Baba. Baba. Baba bu may wax ak yow wuyu ma nag yow it. man damaa jàpp nag yooyu seen. waaye déet waaye damaa war a wuyu ma. waaw nga ni. kii sa waajee ma ko fi indil. ni ma dimb la te xam nga ni kii du dimb ab xaya. ay maanaam. ah en tant que président de l'ONU mënoo xam ne dimb xay ah. kii dimba. waaye dox ma nii waaye yow kii xam nga ni du dimb waay yow waaye kii du dimb waay yow it xëy na waay nag yow it maalaw. waaw bul werante ak man. ah waay du dimb waay. maalaw ma xool kii. waaw kii du dimb nga ne. kii dimb la. kii ab xay la. lu lii laay wax. yow loo xam ci dimba xay. bërki biig la nga fi yekk loo jala mbaam nga yekk fi nii mujjee ñëw ci atelier bi gën fee nekk boo gën a bëgg ñoo gën a xam bant yi ñun ñii lu li laay waxat ah couscous la ngeen di ma du couscous cere lépp mel leen du dugub rek waaye nag xam naa la yëgal leen de fii laa koy tegal ba mu ñëw delloo ma sama xaalis ah jërëjëf waay. waaw jot li ma loolu ma xool moom li ngay def c'est pas sûr. gis nga gauche bi ci animation il est nul xamul tous. aywa yooyu yow nag maalo bi dañuy wax dañuy liggéey nag. déedéet nag tey xaar ba mbir mi ko continuer fa mu neexee rek mu ni ko tàppit ca xelal nen nag. dañuy liggéey waay. waaye kii xamul dara waay yi. maalo liggéey nag. ah xamul tous. yow mi taxaw ci bopp. waaleykum salaam. waaleykum salaam. changement fii. Kumba. Kumba. ay kaal. ay kaal. naka liggéey bi. ça va bien. et papa. ñu ngi ci jàmm. et maman. ñëpp a ngi ci jàmm. c'est ça. ça va bien. c'est comme ça. ça va. c'est bien. naka liggéey bi. c'est ba kaay toog nii nag kaay toog. damaa demoon biir rek na xaaral ma jaar si nuyu nga xam nga mënu ma leen a teggee nag. waaw déedéet nag. waaye déet papa jërëjëf. waaw xoolal wuyu ma nag mënoo saa yoo fi ñëwee nag di ma def nii nag. boo ko jëlu damay mer de. merci. merci. c'est bien. jërëjëf waay Kumba. salut ma papa. c'est ça. yàlla dikk na de. maalo. ndax man mii ba may jógee kër ga. dara bu ma fa bàyyi ci kër ga. te dëkk toj ko rek ñu am ñu def. xam nga lu ma soof ci yéen. da ngeen a réglé wul. loolee la. ndax fii dara dafay musta wàcc rek te bokkuñu. yow bu positionné woon waaye déedéet nag positionné woon kër ga dara dafa néew moo tax ma wax la. waaye ngeen tey rek. ah. la complication trop. caawa jógo. demal fii ci Ablaye ci animation. nga ne ko sama papa Malaw nee na nga wecci ko ñaari junni bii. waaw dégg nga. waaw. ah nga jël téeméer. kan yow. ñaari junni ma ci jël téeméer. joxoon na kii 600. lan sax. 600. man de yow xaalis. da ngaa génn. damaa gedd kay. ñaari junni ngeen ma cee jox téeméer. ah baax na. ay gedd. bàyyil nangu jël na cëru ku bañ. bàyyil gedd si nangu jël na cëru ku bañ. gedd si jëlal 4000 jox ma 6000. cey soo waay. kon de du ma ci boole wax. waaw moo pare rek jaar fii ci góor a njëgeen mu tolloo ma ko. waaw defal ñoom mi ngi def. lu jëm ci. nangu daa jël cëru ku bañ. jërëjëf yàlla lay fay. ku gedd nag moom ku ne. man ko rek ma yendal siw naaj man. seen do xaalis yi bàyyi. bu jigéen góor a dina ma ko dajal. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. ah kii di Modou la. ça va. ça va. ça va bien. xam naa la. maa la raw. ça va yaa ngi si forme wala. ah alhamdulilah sant rek. mais baa mun naa am tuuti café. ak bu lay neex kay. waaw. ok mais Kumba mu ngi si biir. Kumba. Kumba di génn na. génn na ci suba sax. si suba. mais comment se fait-il que Kumba woo ma pour ma ñëw jël sama petit déjeuner fii après mu def fes yoonam. ah moom daal portable la ma sonné rek mu dem tàggu sax defu ma ko. toog ba baax andi ma café bi maa ngi si biir ah. maa ngi toog. café gaa ngi nii. Modou xooloo dara si man.
ku mel nan. ah seetloo dara. mais lan la seetlu Fatou toi aussi. gisoo dara it. mais doo xool ngay gis. moom daal yow da amoo seetlu dara daal ndekete. moom ça va. sama. yow lan ngay dox. ah. Kumba tu n'es jamais sur place. wër rek. comment ça fait-il que nga woo ma pour ma jël sama petit déjeuner après nga ne fees dem sa yoon. mais bu dul lenn Kumba nga respecté ma au moins. yow xam nga lu ma la bëgg a xamal damaa bëgg nga may ma sama jàmm. waaw. yow laay yow fii gi nga nekkee Modou pour lan la damaa sonn barki dem boo ñaayee ci mujj ba ngay ñëw fii ci kër gi fekk ma taxaw ci taatu garabu sëris bi nga defe ne sëris ci góor yi may ma sama jàmm dama am samay soxla dama koy dox. Kumba ku bëgg fiir. ak nañuy fiire dafa ëpp. te bu dul lenn xolal da nga ma war a jox cër. cër ba ci. cër ba amee ci samay soxla du ma ko dox. ah mais kon mu wóolu. yaa moom sa bopp nag de. yow yaa moom sa kër. xolal sama jàmm. su ma fi ñëwatul. ah muy loolu mu doy. tey xoolal fu mu yem neex. comme tu l'entends. waaw. c'est tout. xam nga mën na bëgg a xamal que ça soit la dernière fois moo du ñëw fii nga di ko defaral xool bët bu lewet sax ba naan da nga koy defaral café dégg nga li ma la wax jabaate nga torop. Moodu de bu ma defar loolu raw café ma defaral ko ko li mbëtt bëgg dong la bar bi bëgg. mu yéen nijaay da nga doon fete. Binta nii nga may yee. ah man kat nijaay daa nelaw ba waxtu wi. man kat damaa gis mus heure bi daa la fekk ci néeg bi ngay nelaw. waaye ti demander rek. baal ma waaw déedéet gis nga yow. seet naa ba seet waaye xam naa ne ci service woo de. ay nijaay. ah kañ. ni kenn du ko yee nit. waa forêt ñoo tëj àll bi nee nañu bu kenn gor bu kenn rey benn animal waaw ndax saison bi lañu fermé dañoo aj permis. loolu dina metti ci ñun di. waaw bu ma kurkuriwul indi rek du ngeen jéem lenn man daal maay dem rek arrivé donné ngeen maase rek. yow la war di. ah waa baax na moo tax tey de di ngeen ko fexee jéem de. salaamaaleykum. maaleykum salaam. na ci jàpp. gis nga yow Petit Dia. oui ma tu travailles pas. waaw lii di liggéeyoo. moom père ñeenti waalo yi laa noonu kooku ma yàggal moo tax ma yë. man ci laa bokk. ah loolu moom dëgg la maa ngi jégalu. soo ba léegi ma tëdd di la xaar. maa ngi jégalu. Bintu dama indi ma nga kii ba sama garab bu la foncé. waaw. ah bu dee maa woon ci yow de moom père. ah mu rapide dootul amati. mu rapide. loolu moom dëgg la. waaw Binta naa. li may def nii. damaa bëgg Petit Dia foto ma mer yónnee ko Europe Espagne Italie ak États-Unis ndax dañ maa gëj a yónnee. géej nañoo yónnee moom. ah yónnee moom léegi nag bu ma foto woo dee nga maa metti nii bu ko defee ñu xam ne sama nijaay mer na dinañ ma yónnee Petit Dia waaw. bismillah. dafa ndànk nag. moom père doo defar sa kanam gi tuuti moom mu la photo baax. photo ma. moom père yaa su mbaaxul ma def. photo ma. moom dégg père nga yaa ni ma def sama kanam concerné wu la. c'est tout. ah mu pare. bien. moom père xanaa kay du nii laa lay photo. te doo defar tuuti. mais yow. c'est toi qui paye ou c'est moi qui paye. yaay fay wala maay fay. yaa fay. te nga photool bul yàq sama concentration waay.
baax na. noo ma gisee. bon père photo bi kay am bu fa ñàkk yow. léegi. voilà. ñaata pause nga ci bëgg sax yow. voilà 3 pauses. 3 pauses. waaw. léegi pause bu nekk 500 la. ñetti 1500 la. léegi damay jox avance. 750 bu nekk lii. duuma fay te génnul ma xam ndax position bi ak kanam gi ñaangaay gi génnul na comme ça je paye d'accord. am problème. te son père nga. waaw waaw. bien suba rek nga jaar studio ba. bonne journée. d'accord. c'est bien Dia. Binta nu ma gisee. déjà gis nga nii maa bëri système. waxuma laa yónnee waaye dañuy ñëw. man nag bu mujj bee ma rey. waaye petit nag dafa sopp bi ma njëkk a defal ko positionné wu. maaleykum salaam. d'accord. waa kii du Marème yow. man la sax de. nam naa la de. maalo. waaye ni nga dugg see. ah indil la lu neex rek. ah lu mel na. ii. sama tante ba liggéey mu ma yónnee. nee na natt ba yaa teggi. man nag. te natt 1 million bi. soo demee nga ni ko. ah tata gañ si di nee na. taluwut xaalis. nga ko téye ba ma am xew. 1 million la de. dama ni nga jóg dem balaa yàgg. baax na ma demee wax ko ko. soxlaa mu ko. Binta du noonu de man kon léegi man lan laa ci kër gi kilifa laa fi demande moi laaj ma sama avis ma joxe sama avis ba pare 1 million boobu xaalis la du ko parantu de waaw te yaa ko moom jëlal sa yëpp ñu teg sa loxo nga teg sama loxo ma dencal la bu yàlla defee bisam bu rafet nga jël sa xaalis ah jugal dem jëli sa xaalis waaye yaa ko moom ah. ñu jaay waaw xaalis moom du ma ko jëli ndax soxlaagu ma ko léegi. ah waaye ma dencal la. baax na bàyyi ko fa ma ko teg rek. ba doo topp ci tànk kii dem ñu wëri nar a jox sa xaalis. fasuma ko yéene de. Binta dama jëli xaalis bi yaa ko moom dama jël sa yëpp. ñu jaay du ma ko jëli. xam nga lan la. wallaahi. billaahi wal kitaab leer na borom daaru moxti ni barki borom ndindi xaalis bi boo ko jëliwul ma yàq la. waaw noonu la yàqe. xam nga nu ma la yàq. billaahi boo ko jëliwul ma fasal. way nga sam. baax nga jaay. na njaag ñëw. nam ca yóbbu te ku la ci ba wax nga jël. par exemple. damaa sonn. tay dam dee. c'est comme ça. waaw. ñaan ma baat. ñu jaay may ma sama baat. mbëkk ci may ma sama baat danga may mbëkk. sedd na. ah waaw. bi ta ñaanal ma baat. may ma sama baat. waa. mbàkk nga njaag waaye njaag ñëwul. te dina la xoma ndax jàpp li toj ñaam teel a tax. billaahi barki sëriñ Issa jenn moom jenn ak la gën laa wax. bu ñuy julli tisbaar ma yor njàpp boo ca jaaraatee bomb bi tàkk sa kaw. billaahi. allahu akbar. yow kii du ma ko waaye kii du ma ko toogaale waaye bàyyi ma dem ca maalaw. maa ngi ko bu baax nga def nga def xamee wu ma yow xamee wu ma la def man la Pape Pape doomu Assane lañ ñuy dëkk ci bopp koñ bii xamee wu ma ba léegi xamee wu bis bu ne sa kër laa daan xooyee masa doom ji di mul sam ay xaritu benn bakkan la xamee wu ma xamee wu ma waaw li ma xam naa nag li ma yàgg ci réew loolu moo tax lii dama ne woon bu ma ñëwee na nga la ko jox ndax yàlla def na bi may dem da nga maa sànni woon ak ñaan te ñaan boobu nga ma sànni woon xeebuma ko benn yoon ndax ba ma yeggee fu ma doon dem waaw lii nag xeeb naa ko trop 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 waaye maa la ko waaye yow doo expliqué mu clair bi soo ni clair xamee wu ma la. nga dégg Pape waaye yow Pape. waay sama doom ji waay ndeysaan. waay Pape waay. kañ nga ñëw bien arrivé léegi man nga de ah alhamdulilah mais c'est bien arrivé. waaw alhamdulilah coono. alhamdulilah nii la kër kële. waaw alhamdulilah c'est comme ça. waaw ça va ça va bien. waaw nag moom à la maison. maa kër ga ah je crois. ah waaye daal kër ga daal. papa na mu naan waaw ça va. maa ngi sant ba ça va très bien. waaw xam nga bitim la c'est comme ça. waaw da ngay génn waaw je vais chez Baba. waaw waaw Baba laay seet. wax na wax nuyul ma ko xam naa dinaa fa ñëw seet c'est ça. waaw baax na xëy naa ko trop nag dinaa na ma def ak yow ma ni kontaan na kontaan na. maa la gën a kontaan c'est comme ça. demal kër ga nag. waaw waaw bu fa jóg te ñëwul. waaw d'accord dégg nga. d'accord waaw ci laa gën a bon li nga wax yëpp dégg naa ko
waaye dafa leen sa xol yaay jaasi soxna see jaasi kooku amul solo jaasi ñu ma ni doom moom fu ko borom bi tudd rek ala kulli alin day ñëw waxu parce que daal bëggatuma koo dégg sa lan kon ko ci déggati de man daal def naa li ma wax dama doon ñëw ni yëgal naa dinaa ko fase te tout maa la jullit nga soxna yi foog ñu leen di muñal ni seen wen yi sëgee noonu la seen xel sëgee foog ñu leen di muñal delloo si sa xol way delloo si sa xol kilifa nga kilifa warul di gaaw a mer dama ne wax jooju jël ko nga teg ko fële bu mu ko dégg ak kat foofu laa yem ak yow de gis nga parce que borom daaru mu yow laa tudd biñ jeexee bu dul woon ak yow ma fasal te gis nga lii mu may jiñ ah dinaa takk nday faatu ah jaru xam ak moom doom mu xam ne jaar jaru ko dëgg sa xol rek bàyyi ma am sa rek dama la doon yëgal jërëjëf nga baal ma gunge baax na waaye nag loolu moom na nga ko teg fële na nga ko teg fële baax na jërëjëf moo tànn de ah moom daa actif ba nga xam ni daal lu mu jàpp rek moom na toog rek ah dal na si tuuti ba kon sonn naa dañ koy fas a kanam nga ma xam ne yaay sama xarit am benn problème bu ndaw rek bu ma bëgg nga kiiwal ma ko nee mu Modou rek ne ko dañ laa gëj a gis ak yooyu man ah yow kay ku la may wala mu waaw mënu ma ko kii fuuyu naa ko def sax xamoo ko sama bopp waaw Aïda dinaa la woowaat dégg nga dinaa la sa portable vibré nga waaw bu vibré nag ah mooy sama copain bu nekk ça va bien def papa yi ah Pod naa def sinon ça va lu bees ça va yéen nga ñëw bon ñëw naa bërkaati démb ah ça va bien ça va bien merci jàmm. ça va maa ngi nii rek tàng na de trop bon dama ñëw ma ne noo def ma gis la rapidement parce que dama la xiifoon a gis ah jéem a ma tey ñëw sama kër waaye mu ni ma nañ dem dafa maa namoon nag mu maa mere day sóob rek sinon ana père père mi ci biir bon dañ dama présenter le père maa ngi maa ngi dans l'heure maa ngi sama néeg voilà Maodo mag sa yaay ji toog dafa am ay kàddu yu nasoon te daal boo ñëwee dinañ la ko wax ndax umpale woon mbir ne diiru ñaari at yaa ngi dugg si suñu kër gi dafa fekk nag ne confiance la ñu am ci yow ak yaru bi nga ñu war ba tax na daal lu ñu décidé mooy na nga yónni say mbokk ñu may la kii di Kumba. papa man je ne travaille pas. déedéet Modou sëy du alal am nga ngor am nga jom ak diine kon ba mu karagu ñëw ñàkkul dara doom lii rek laa ko doon wax bi ma nekkee bitim réew mais waxi am la may wax te am ma nga sa loxo yàlla lii rek la. defe naa ne Modou bu yàggee si yow la boo jógee fii dem na nga waxtaan ak say parents bu ngay ñëw rek ñu jàpp date. baax na maa ñëw ak si Kumba. ok. ok gëj a ma sa yaay. ok bon c'est ça. ok wañ. merci c'est ça. xale yi ñoom bu ñu bëggantee rek dafa lu war daal. nijaay ni nga doxal nan la kilifa doxal si biir këram bëggante nañ nañ leen may rek. dëgg la moo c'est ça. ci yàlla man nit ki nan lay def ba jot ko ñu naan xay ma chérie. ah imagine. mais imaginer ba xam xoolal. non xool instant xool bi xool bi. waaye saa yoo ma waay imagine la xanaa liggéey la lu dàq liggéey. ah daa liggéey de mu war na neex paa bi nee na daf ma lay may te laajul 1 franc. may booy. xanaa yaa ko may fit non. ah kii nga xam ne dama ko yàgg wax dama wax ak sama papa muy bañ sama waay nag daf mu am fi daal. c'est que nag li mu ci doon sóor te loolu dara. dëgg la moom daal du gëstoo instant yi taluma toog moom franchement xam nga lu ma tal. dem avertir parents yi balaa cat gi si dugg. waa càgg dafa vif moom yow dinaa ñëw ñu wax. d'accord xoolal dañoo yaakaar mooy mu Nijaay. waaw tey dama ñëwoon ngir ñu waxtaan. dama demoon kër ñoom Kumba. ay parents daal may woo. ne dañ ma bëgg a may soxna. te dañ ma may keneen ku dul Kumba. ma ne woon rek
ginnaaw yu yaay sama kilifa. wala may toog di waxtaan ak keneen. daa ñu ko ñëw toog wax la ko mu xool daal luy sa xalaat. ah ñoom dañ lay may noonu rek wala dafa am lu ñu laaj. laaj ñu dara. ñaata tranche rek lañu laaj. dara laaj ñu ko waaw. ah gis nga Modou man sa yumpaañ Binta Gañ nii ba ma koy jël soxna yaa ma gën a dëgër yax fuuf jabar yàllaa ko yor léegi nag bu ko defee kenn du joxe bopp di ci làmmiñ bu ma demee ci bërëb ba soraas dinaa ci waxtaan ak sa baay baaba ngeeg moom laa la bàyyi de bu ko defee kañ lañ leen bëgg a may noonu loolu moom fu mu nekk nii si yéen rek la des. waaw. neel alhamdulilah. alhamdulilah. baax na baax na dina ca dem. baax na man maa ñëw egg ko ñoom Pape. te nga góorgóorlu rek dégg nga. baax na waaw kay waaw kay. alhamdulilah alhamdulilah rabbil alamin ay waay mi bi génn na ci kër gi waay gañ xew wi xew a ngoog gañ xew a ngoog mi ba génn na ndax yàlla ba ñu doole alhamdulilah ah daahi asalaamaaleykum. waaw mon père. Chaparal. na nga def waay na nga def. ça va bien. alhamdulilah. yaa ngi ci liggéey. waaw maa ngi ci liggéey waaw. c'est ça ça va bien. c'est ça kay. ma gis la. waaw yow sama père moom. waaw waaw. xam nga sama jarbaat boobu nekk kër ga. waaw. Moodu. waaw Modou xam naa ko waaw. dimanche jàmmul dañ koy may soxna. ah. waaw loolu moom lu rafet la moom. waaw baax na moom. ma bëggoon ancien bi. waaw. nga indil ma ko kër ga. waaw matériel bi. waaw bu ko defee rek ñu. non amul solo loolu sama père nga amul solo. waaw waaw amul solo waaw waaw sama père nga. waaw jërëjëf. waaw amul solo baax na. waaw mais après rek. c'est ça ok c'est bien c'est bien. waaw wuy ma. waaw. ma ni. waaw. bul fàtte nag sama kii ma nga indil ma ko rek de ah. waaye yow président moom ñëwagul ba léegi de. nii lay def rek nekk ci mbedd bi di taxawal rek te bu ma ñëwee lu ma wax mu def ci kaan. ah kii sama xel ngi soog a dig damaa ragal ni daa dem police seeti Cheikh. ah waa forum yi amoon seen permis Cheikh moo dagg garab gi. damaa ragal ni moom la seeti police de. affaire am la de. ah affaire am la de. ah waa léegi damaa bëgg après nga seeti ko. kan ah yow man mii. ah du ma dem police de. ah bu ma gisee waa police di daw di dem police di seeti maalo du ma ko def man sama liggéey bi laa tan yow daal ñu def nekk rek. aleykum salaam. naaje rek de. ah loolu la ku doon laajte Fall Ngoye bi. ah naaje rek yéen comme say wax lañ newoon de. naaje rek naaje rek. ah naaje rek. ah man yow daal président yow daal léegi xàmmeetuma la de. naaje rek de. xàmmeetuma topp soxna si rek. waaw ah man ku ma toog soxna si rek. maa lay xamal leen de. waaw. loo xam ne yaa ko moom. ak yow nga ciy foqale de. mooy. yow du ma lay rek yow. laahi. ah yow nga ciy foqale. jamono yi rek topp yi fi gone yi rek. xool ba topp yi fi gone yi rek. ah doon wax ko ne gu rëy gi naan ma du ma. xam nga. doo ko seet. Moodu moo yeewu ci suba gi. ni ma. bàyyi kumba moo ko woolu woon biig. ni ko daal. dañuy may kumba. ah. wallaay. kooku moom xéwal la moom. alhamdulilah rek. kooku moom. waaw xéwal la. ma bëggoon nag. tey la samedi. waaw. suba ci dimanche ji. ñu àgg ca rek. waaw waaw am ngeen. noonu la ñuy def. waaw noonu la ñuy def. ah. loolu la lu baax. ah yow nag caawa. waaw nga def. kan. nga def ci bërëb bi. waaw desal ci bërëb bi xoolal ñu xool bagage yi bu baax. waaw patron ma am ci ñaani. xaaral ko rek ñaani. ah foo ko mësee gis. ah salaamaaleykum. waaleykum salaam. ça va na ngeen. maa ngi nii rek. gourdin laa bëggoon. man ma defar ay gourdin fi maa fi gën a ndaw laa jël kii. kan. lii gourdin. Mbolde. Mbolde. monsieur le président. monsieur le président. gourdin laa bëggoon. ah man ma defal gourdin de. gourdin yooyu moom du ma ko defal man. lan mooy du ma defal gourdin ñi ne ma yow yaa defal gourdin ma ñëw fi nga bëgg ma sonal. mën na ko nag ma defal. mën na ko def. gourdin laa bëgg tey yow yaa ma koy defaral. bu ngeen liggéey seen liggéey ngeen di rey yéen. moo ne ñu ngi liggéey de fii. gourdin bu mel nan nga bëggoon. 1 mètre de long 90 centimètres de large. ban ban. Djibouti wala wen bu normal. ah goos kooku dina diis de. da koy toppatoo. loo ma koy defarale. nii. wàññi ko. gisal. teggi sa dret. defal kaat. aw ma 4000 de 3000 la am. wuy ma ci ni ma la jure.
defal 4000 rek ñu bañ a discuter ci dara ma defaral la ko bu normal. teg naa ci 500 avance baa ngi nii. waaw. ginnaaw suba laa ko soxla na. waaw baax baax. waaw dama ko jàpp teel laa ko. ok. mooy. ci créative. wayu lii bi la. léegi dafay dem naa. waaye wuy ma kii bu ma paree ci guddi bii. billahi dama ko yett monument am bant bu mag lay jël yett ko monument ni ko. waaye yow moom benn ko kii la fay. lu si sa yoon. lu sa yoon. yow rek fii xam nga ni mu xamante. damay laaj rek. liggéey ak yow. ma dégg waaye kii moom suuf la de. nit dëgg la de. ah ñaan. ni la ñaan di la gërëm rek di la sant ndax lii nga def mooy yëfi kilifa ndax ba ma Moodu ñëwee wax ma mbir mi ah bëgg nañ ci lool ndax biral na sax mbaax ah li ci des nag mooy ñun ay mag lañu nañ ko jëfe jëfinu mag li ci des nag ñu wàcc lépp ci loxo yàlla suma borom ndax mooy ki mën dëgg la man nag mënees na cee bañ a sori ndax baaba mi laa ko bàyyele ba tax na du ma joxe bopp daal di rocc ci laa mi doguma la sax yàlla bu la yàlla dog c'est bien ndaxte jamono ji kuy def lu baax da nga koy gaaw ci seytaane fi c'est ça c'est ça kuy def safaan wa it nga yéex ci ngir lu baax mën la caa fekk c'est bien ndaxte innal mu'minina ikhwa waxaale ay doon xutbul watani min al iman yaa ngi bëggante rahmatu yërmande nga ca te Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nee na say ci Fatiha waahi Fatiha donc waahi te gore yi léegi bu ñuy yéeg kenn du leen yëg kenn du yëg waaye ay bu ñu xawee ko c'est caché waaw daanaka waa mën naa ne loolu laa ciy daw sax ba tax na ma ne dama leen di maye. yaakaar naa ne mën nañ jublu ci mbir mi. c'est bien ah ñaan neewoon na ma bàyyi ku ma neewoon na pas de kumbaay pas de rumbaay loolu moom ñaanoon naa ko. nii de mumbaay waaw ñaanoon naa ko. ici waaw ici dans la maison mais bu ngeen yóbboo seen jabar. foofu laa yéen a moom seen bopp. c'est bien waaw c'est bien parce que ñun askan wi ñu bokk a tax yaatu na lay lay goo xam ne foofu ñu yëngu ñu koy xumbal daal ndax ñu sommes des lawbe waaw lawbe gi ñu doon moo tax daal foog ñu yëngu c'est ça. lawbe waaw ñun suñu deret dara du ko rax. ah ngeen baal ma góor gi. waaw ñaan waaye ci ñaari mbir. yoo xamante ne bëgguma kenn dégguñu si laa leen di ñaan. waaw li ci des mooy. ngeen jël li ngeen fi indi woon. kii jàppal. mooy bis des mooy ngeen jug. jug leen. sa ñaan yow jug leen. nga dégg ah jug leen. ñu koy jugal yow. waaye nag ma ne jugal. ba noonu ngeen ci doon jug leen. parlez-vous-en. kat allez-vous-en génn leen sama kër ci biti. way jógal seen doom nag daf maa nëbbu boppam ci biti. jógal waaye baaba léegi si yow waay comme yi sax. waay fekk ma ci waay ma jël baaba looy laaj yaa dara jógal waay ci Moodu daf ñoo nëbbu boppam ah. mais kenn tooñu ñu ku dul Kumba. dëgg la ni jaay ani Kumba. xaaral ma woowal la ko. nga xam ndax man daf may bëgg a yàpp wala qu'est-ce qu'il y a yónnee ma ñoo xamante ni nii ah ani ma toogal yow xam nga lu mu lay yëgal damaa bëgg nga déglu bu baax li ma lay wax. Depuis ta naissance jusqu'ici on n'a jamais eu de problème entre toi et moi ñaari mbir nag laa lay tegal te bëgg naa nga appliquer ko bu ci njëkk mooy annulé naa mariage bi sa digganteeg Moodu. annulé boppam. beneen bi mooy Moodu bu mu ñëw ci sama kër te bul génn ci kër gi est-ce que j'ai été clair fa laa yem. kii amul jom sax. man daal maa ngi xamal leen kër ga moom àgg laa dul def gis nga tuutal gi ma tuutal tey ba ma juddoo sama ndey ba tey mosuma am gàcce gi ma am. waaw déglu boo defee nii day mel ni bàyyi la gi ma la bàyyi la Moodu da nga ciy daw say responsabilité dégg nga te ci sa bàyyi nga gàcce gi ñun ñëpp la gàcce gi ñun ñëpp la waaw
lan daal naa la ko xamal. boo àggee nuyul ma leen kër gu ma fu mën a àgg. nuyul ma leen rek. waa déet kaay bul dem taxawal nag yow it dama bëgg nga dimbali ma xam nga lan la. kër ga million dafa ne. million. te gagné na feeg amul xew du génn million. brique nga wax de million. waaw foog nga dimbali ma ci. yow nag man rek maa mën a arranger problème. waaw. yaa ci naan. waaw. yaa ngi soog a wax. yaa ci naan. léegi lan la ñuy def. million yi sax ñaata laa ci mën a am. yow it baaba loo ci bëgg a am. ni nga nekkee sama xarit. marché la marché la amul ndey amul baay amul doom amul xarit marché la wax ma taa nga mën a am ci millions yi ma xool may arrêté sa problème. million bi dinaa la ci jox 100 000 francs. lan 100 000. du ma ko laal. million bi baaba nga may jox 100 000 francs waaye du ma ko laal waaye. waaw lii mbedd la ñu ne xam nga lan teg naa ci 25 muy 125 baaba. Malo. waaw pour mu bañ a wax ju bëri. waaw ak colère gi ñu seq man ak yow en tant que président de Laobé ngay sama waay 200 000 c'est tout laas pour waaye waxal waay. waaw d'accord naa. waaw soo waay nga naa li dégg sa mbir. waaw oui ma dégg doo ma wax noo koy defee. li ma lay wax leen daal laa lay xamal. waaw boo demee neel gos bi Modou. waaw mu wuy sama léegi ca kër ga. Modou ka dëkk. waaw. jeex na yow xanaa dafa am loo ëppale nag yow xanaa. kër ga. du ñaare nga fa nag yow. timbi. ak camba. yow fàtte woon naa ci la camba. ci askan wi la parce que Laobé daa yaa. kon nag léegi man ba ma àgg ca kër ga. lal fa. waaw neel gos bi mu wuy sama léegi. c'est bien yow da nga yàkkamti nii. trop nga naa ngay yàkkamti nii. looy yàkkamti. xoolal xam nga lan la defal ndànk kooku dañuy dem waxtaane ko ndànk ba ba muy sotti duñ ko sopp boo man bu nekk nii dafa yàkkam franchement. yaa defal ndànk rek ndànk waaye yàkkamti nga trop. mais gars yi kanam gi ñàng na santal yàlla bu dóor la proche gars yi. waaye moo fi nekk ba léegi de ay bagages am lay jëlee si biti dugal ko si biir kër gi mu sax sonn. gay ñaata waa jógal ñëw nii rek dangaa dem ba ñëw maa ba ñëw lu ngeen fa jëlee nag ndek ba ma juddoo ci sama ndey ak sama baay bi nii sama gàcce tey gi yàlla bu ma ko yàlla defee gayte bon baal ma bàyyi la dem si paa bi xoolu maa ni bokk voilà foofa xoolu muy ne Achi toogal yow amoo jom Ablaye yow astaghfirullah yow Modou yaa ngi ci gëlëm naan ci mbaam yaa tuutal suñu askan wi bàyyi kumba ak ndeyi kumba dañoo dàq njëkk xaj nee nañu ñun ay busaloo lañu ay Laobé yu bon lañu amee lu ñu jabar te ñoom seen sang kenn ko diriyee grand boobu cosaan gii nga sol nag boobu cosaan gii mérité woo ko doxal si midi ko. nijaay dama leen ba damaa bëgg ñu xam ni benn bu ñu xool ci ñun ba bañ fukk xool nañ ko ci ñoom ba bañee. kay c'est ça la vérité voilà léegi nag la chose elle est là à partir de aujourd'hui personne n'a été Kumba personne. les Anglais naan ganaar cëkkal même les cëkkal de la maison ne sort pas. defe naa ni nag gëñoo gi ba benn la maa koy takk kon c'est tout voilà. nii la kilifa di ci këram. ok. et puis boo paree da nga woy ji sa baay baaba doxal kër baaba nga dekka woy ji ko tout de suite et puis toi seul bien. mos naa koo gis. dama waaru sax. dàq bu bon allez-vous-en la ñu wax. ndeyi kumba bëgg ko bàyyi kumba bëgg ko mu ngi xuutal rek. mais nag daal il m'a fait savoir des choses yoo xam ne vraiment je dois les comprendre quoi. lu wax li mais nee na mu jéem a dem si frère Bamba daf ma soxla certainement c'est pour régler le problème léegi nag nañ dem chambre ba solo après en cours de route je vais t'expliquer particulièrement bon non c'est pas grave. xam nga daal lu métti da nga ko mënut a bàyyi yow daal doo changé
bi di yàq ñu ko ba mu yàqu jaxet ah dem naa jaax sama mbaram bi daal moo la def toog di ko lijjanti di ko wax maintenant je suis augmente oui même les Sénégalais ça me plaît pas maintenant c'est les tubaab bàyyi maa ngi ko xam yéero yéero Salaamaaleykum. Merci monsieur. Ñu ngi waxtaan. Ça va? Xam naa leen ah. Kër gi seen kër. Ça va pas? Xaaral ma si ñoom ñu salaamaaleykum. maaleykum salaam. Goss. agsi nga. wax nga la sama yóbbante. waaw. jërëjëf jërëjëf. na def. maa ngi koy. amuñ ñoroom foofu. jërëjëf. waaw. à part cimbi ak tàmbal moom. moo tax di wax na nii. Modou. ñii say jabar lenke lañ. ñii ci askan wi la ñu bokk. kuy wàllu yem. daa fekk ni si kat daa tëggul. daan na ci xale yaa ngi ñoom ñaari ngi ci mbir a ngi nii càmm la ngi nii. xoolal ko la ci neex na tànn. jugal tànn ci. tànn ci. Ndiaye foog naa da ngeen foog ni yéen xol ab xeer la du xeer yàpp ak sidit la te sama xol kumba moo ko jàmm ba noppi bëgguma keneen ku dul kumba mu way est-ce que da ngeen ma. Modou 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 Goss Modou Goss may mbéte laa wax ngeen naan fuyu ah ngeen bu ngeen meloon ni ngeen waroon mel kon kii du leen romb nii kon du tànn ci askan wi ah jéemu leen ci leen ñu wax nga sa kanam gi mer bi mer gaynde ah kii mel ni kolo France boobu yéen daal ngeen nii fii ci kër gi rek am na fi benn njëriñ ay wala nañ dem man de jaxle naa mu fa génn tàngaayam bii xat ma ci nii ma ne luñ ci ñun dañoo xam lan la ñu wax tey ba ñu jóg suñu bopp man dis nga man paa bi man mbiram yow yaa ko mën a gérer man mënu maa nekk tam Goss. am sama góor waaw gourdin bi day tàmbali naa ko nag waaye daa yegg gut waaw dama bëggoon daal moom laa doon yeggali si nii sax. waxuma la loolu fajar laa la xoon tey sama gourdin laa soxla léegi nii yéen xam nga démb damaa fàtte ni tey àjjuma ji dégg nga jàkka ji noonu di wax ay kii. waxuma waxu jàkke bi sama gourdin laa soxla te yow di nga ma jox waay nag yëpp waay goos nag yëpp goos fii mbedd mi la nag yëpp te dama. mbedd mi ci biir laa ci yemale laa waay léegi les rek gourdin bi si dinaa ko fi nii les rek goos yi gourdin jarul lii nga may def waaye sama gourdin laa soxla waxuma li ngay wax yëpp waxuma ko pare na wala pare ay mi jógeen pare moom laay yegg da nga may fonto yow da nga may yëpp xam nga léegi lu ñuy def may ma rek fii ak ngoon ma àggali sa gourdin teg ci salo dimbali ma rek surtout almaa rek yàlla bu ñu sol lii fii dafa am ay kii nag dimbali ma rek bu amee ci na la leer ni 3500 yi ma la waxoon teggi naa ci téeméer 1000 francs laa def bu la leeree mu sa jàmm ba ngoon maa ngi ñëwaat léegi waaw maa ngi nii di dem ci caawa àgg nag xam nga lan maa ngi gasal sama bopp bàmmeel nag kii bu ma ko yoo xaaral ma dem ci caaw léegi jël bant bu ma koy Itu ba weñ sant ba jaay alhamdulilah man de fi néegu yàlla bi laa doon jëm si te su ma jógee dafa xaw a xëcc te xam nga ni bool dama def rek naan wéetal sama borom suma yàlla incha allah ma dem man bu lay boo alhamdulilah rabbil alamin ndax sama patron Thiaw moom moo yor caabi jàkka ji waaye dafa demal ay jàng père waaye waxal na ma ni yëpp ku soxla caabi jàkka ji ñu ngi ñoo ngi ci guddi waaye nag am na ku laax sa ginnaaw boo duggee nga ñaanal ko ñu ci mor incha allah dinaa fanaan ne ñaanal ko jërëjëf incha allah mooy sama jege rek jërëjëf ok loolu bi ngeen tànn ndax sëriñ ba kii di Ousmane Dey daa am loo xam ne ko dégg woon ci dundam kàddu yi nag du lenn lu dul lii daf ma daan wax naan saa yu ma làkkoo lu mu gën a gànne rek
noonu ma ko suul. te nag li moom suñu coobare. waaw waaw dama ni mbir mi noonu la. jullit noonu la boo nelawee dañ lay gaaw jébbal sa borom. waaye nag tardé bi ci ñun. ndax ku ne am nga kilifa. am nga ku lay taxaw. maa la ko jege ngi dem teewul fii kenn moom moo maa la. ni xoolal ci gone yi. waaw tuutal yàlla. nii yàlla yàlla. sëñ bi yow ah. dafa la sa xol nii ma joxoon jël na ko. man du ma la def. tuutal yàlla. du ma la def yow. déet maa ngi kilif astafurlah. tuutal yàlla. astafurlah. moo ko. waaw. ki ko moom jël. nga tudd nii gone yaa ngi nii. ñoo war a jooy seen morom ba def. waaw. da ngeen a def ba noppi. yow la ñuy xaar rek. nga def ndigal. nawet bi dara bokkul. ah ak nawet bi dara am na de. nawet bi dara bokkul. Gen néew ba jóg na. néew ni jaay. Ousmane jóg na. Gen da ngay lii. Gen da ngay lii. Gen ragalal yàlla. Gen ragalal yàlla. waaye ni jaay nag ma bàyyi kenn. waaw. Bukan Nova, Allah bukan. Yow kay ñu wax kat maa ngi ah xanaa ba ma génn ci situation bi xanaa ba ma génn ci situation bi yaakaar naa ne yow ay jaay. yow dégg naa ne tànn ko. Wax naa la ñu ma yow danaa leen kumbala moom. ah maa ngi ñëw tegaat moom toog. Monsieur Ousmane nii la ma jàpp ci loxo rek. ak moom. ay kay. delloo sama xel ci yow. yow néew dee nekk foo ko gis. papa doog na xaaral ma seet ko. Ndiaye Kumba fanaa mu ci néegam. c'est-à-dire. dem na. nekkul si toilette. ci toilette bi laa jógee. Kumba nekkul nekkul si toilette. déedéet. ne tànk indil ma sama grand bi ak col bi. Kumba fi mu ne xam naa ko. xaar ma fii Kumba fu mu nekk xam naa ko dinaa ko indi fii ci kër gi. ay sama doom ji waxoon na ko. ñoom ñaar sama doom ji. fu àdduna bi am xaar ma maa ngi ñëpp indaale bi ko. bu ñu ñaar dégg bu ñu ñetti dégg damaa bëgg nga dugg si biir génn sama doom sinon police dina ci am yoon bu ñu ñaar dégg amul ba la yëg bu ma emmerdé laa wax mais kan ngay wax bu ma emmerdé yow jël sama doom kii naa ma ko si biir mais wax nga ne ma bu ma emmerdé bu ma yebaa seulement fii c'est ça que je veux bu mu delluwaat ci biir ñoo delluwaat ba man xam nga lan la dama lay démonté de anu Kumba yow laas la anu Kumba laas la gos wee ma fii laas la gos bàyyi ma laas la gos ma lay laaj ma nga may laaj Kumba d'accord anu Kumba oui ma on verra
Tant que demain pignon, tu me fais le sauvage, je vais aller à la police et je vais porter plainte. Mais il y a un gars sauvage. Plus sauvage, toi. Viens. Police. Vois terminal. Ah bon? Je te suis là-bas. Ah bon? Waouh. Donc tu verras à qui tu as affaire. Affaire tous toi. Police ici pour tous, je fais ici tous les citoyens. Ok, d'accord. Toi, citoyen, moi, c'est citoyen. Vois, police. Allez, vous-en. ah waaw damay jàng jóg yow da ngay jàng dégg yi lay jàng jóg. xam nga yow lan la. yow ku réew nga. Ku xamante la. ku ñàkk kersa nga. dégg nga la ñu jàng jóg ak jàng koo dekki bu doon sa baay tëstanam wi ci ndongam lii la koy teg. waxatuñ ko. dégg nga li ma la wax na fi yem. bu dee moo ko say bay daal moo la dese. teeral nga. waaw ma ñàkk sama ndey jëf ji ñu jëf ci koñ bi daa ñaaw nag. man xam nga ku ma rey Amadou Lafañ. Amadou Lafañ daal ne ko ñu débouché bopp koñ bi mu topp ñu puus puus damaa gestu rek gis ko bu romb ma gën a gaaw ñuy daw te daa la fañ kat. Amadou Lafañ. man kay bii saa la ma rombee. yaa ngi leen jàng jóg ñëw moom daa day wax trop. yow moom mi nga génne damaa daanu. billaahi yi jàng dégg. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. ah Modou. ah Modou Gadiaga. Gadiaga waay. toogal. Ndiaye. waaw da laa soxla woon. mbaa jàmm. jàmm la du jàmm. ah. jógal. may ma ma xam. waaw baax na. Ndiaye. yow looy bekki nii ak lox nii lu xew gaawe ma lu xew. nga téléphoné léegi ni Kumba moom moo accident bi. Kumba man. naa sama Kumba. bul ma fontoo du ma sa moroom bul ma waxati waxi Kumba de man Kumba ak famille dama leen a laissé total yow nag yaa ñàkk jom rek des ci dañoo xeeb lu ñu wax ay busoron ngeen busoron googu ñu wax nag moo waroon a tax nga yem ci busoron yi bul ma waxati waxi Kumba ah. waaw déglu rek moo xam ne Ndiaye dañ ma téléphoné léegi nii ne dafa ba mu accidenté dafa ñàkk deret bu bëree bëri te fu mu tëdd fu mu nekk nii mu ngi si sukuraat boo ko dimbaliwul kenn du ko dimbali ndax moom banque de sang bu nekk hôpital groupe sangam dañ ko jox keneen RH mooy la te su ma juumul raakaar naa yow tamit RH mooy nga da ngay def rek ngir yàlla tax. gisal xam nga lan la sama deret ak deretu Kumba bu yaboo mu nekk duwul ne 70 léegi la Modou mayu ma deret famille Kumba mayu ma leen deret mayu ma Kumba deret te man sax damaa yor deret di may maye ndax damaa fuuru mu may sama yaram wi waay waay. Ndiaye waaw du ma la war nga taxaw nga déglu ma jullit ak moroomu jullitam Ndiaye Kumba def na lu nekk ngir yéen da ngay seet si bu doon si ñun la tey jii nii mu war ñu mën a may def ñu koy defal dimbali ma ngir yàlla ñu war a suul rek ñu dem nga may ko def. Ndiaye. mu ngi laa Ndiaye. maa ngi xaalis. ana Kumba. Kumba waaw mi ngi. waaw mbiram yooyu moom. voilà. waaw Modou waxtaan nag yow rek. Modou waaw. li am daal mooy. Kumba dafa am accident bu métti. mu ñàkk ci période bu bàcc. voilà moom ci boppam moo ma jox numéro téléphone Modou. ne naa ko woo. ma woo moom. expliqué ko la situation. ma xamal ko ne malheureusement pour moi 30 minutes avant ma koy yegsi. groupe sanguin. maanaam banque de sang bi groupe sanguin Kumba. RH moyen. ma ko jox beneen maanaam. donc ma expliqué ko Modou. sama téléphone waaw voilà ni la ma ko waxee sax dama docteur ma ne ko ma su ma juumalee sama nijaay RH moyen la. donc ma ne ko Modou da ngay def le tout da ngay def le maximum nga convaincre sa nijaay mu mën a ñëw may Kumba rek ndax yow doomu yaay ki ko mën a sauver. waaw situation bi daal nii la nii demee. waaw léegi docteur Kumba moom sauvé ko wax dëgg yàlla ay yëwal suñu bopp la lu sauvé ndax man moom sama ndëwal la dégg nga waaye nag dafa doon yi may deret yooyu dafa compliqué boo xam ne ay deret yu jaxasoo ëllëg si biir mu la indil ay complication yoo xam noo koy lijjanti. bon
man médecin la n'est-ce pas. ni clinique da ngay teemal ñëw ñu faj. waaw waaye doo ko ñëw di si jëlee feebar. bu ñu xoolee xam ni boo mayee dara day am conséquence. moo def loolu. kon baax na man de beneen bi mooy xam nga ñoom ay géer ñun te ñun ay lawbe nag ay beneen ci géer ak lawbe ci mélangé moom ndox yooyu bëgguma di ko dégg parce que ay biddaa n'est-ce pas. léegi daal li mën a nekk moom bu dee nangu nga may deret ñu dem vérifier d'abord ndax effectivement li mu wax mu am ndax yow ak yéen bokk dugub sax bu fekkee que ne yéen a bokk dugub sax ñëw jublu ci biir n'est-ce pas. ah boobu xëy na yàq yi ñoo ndaw nii rek mais xëy na dara naa. waaw yaakaar naa ne dina am conséquence. dara ju bari naa. voilà. daanaka madame Diop. waaw moom mooy su fekkee am nañu machine à ok moom jàpp nañu moom waaw nañ dem ñu. man am machine voilà. non non bu ñu àgg foofu. ñoo koy